waaw biñ bindee Nuuru Daarayni yooyu ba ginnaaw suñu xasida bi passé dem jox ko Cheikh Mouhamadou Mountakha da cee bég lool rafetlu liggéey bi. وأمر الأملاك أيضا بصلاة عليه زائدا بذلك علاه ثم إلينا وجه الخطاب تكرما وأنفسا أطابا فقمت قائلا مع امتثال. bu ñu wax ci taarixu Mbind ak soxna dañuy wax ci jamonoy sëñ bi moom ci ay jamonoom ak ci ak nekkuwaayam nan la nekk woon ak njabootam ak nan la leen daan digal ñuy soññ di leen soññ ci mbind. dañuy wax ci borom xam-xam ñi nettali ci taarix yoonu muy dañuy wax ne sëñ bi fu kawee la tegoon bind ba ci ak njabootam ak ñi àndaloon ak ñoom ni mu leen daan sante ñu dem ci tool yaak yooyu noonu la leen daan sante ñu koy bindal daan santaane ñu koy bindal ay kaamil ci ñetti fan daan na ko santaane tamit ñoo xam ne mas nañ ko bindal ci benn fan. muy lim ci njabootam ku mel ne Cheikh Mouhamadou Moustapha Cheikh Mouhamadou Fadal liñ bind ci ay kaamil bari na lool ci ak nekkam. dañuy wax ne limu kaamil bu ñu masa bind bu nekk day tolloog limu sàttar ga nga xam ne mooy nekk ca biir kaamil maanaam li ñu kaamil ba day màndargaal nombre kaamil bi nga xam ne moom lañu toll comme par exemple 30 kaamil dañuy def limu ligne yi nga xam ne ñoo nekk ci bind bi ñoo nekk ci kaamil bu nekk 30 waaye yemul ci njabootam ju góor ñi rek noonu lay àggee woon tamit ci ñi nga xam ne ñoo ko toppoon daal ci ay taalibeem ndaxte mën nañ cee lim ñu siiw ku mel ne sëñ Massamba Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana mën nañ cee lim ab nombre bu bari dañuy wax ne sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu amee woon ab lim boo xam ne ñoom lañu daan tuddee katabatul wax yi bu wax yi masaan wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñoo ko daan bind noonu la sëriñ bi amee woon nombre boo xam ne dafa toll noonu ñoo xam ne ñoo daan bind ñoo ko daan bindal xasida ñoo ko daan bind alquran ndaxte comme par exemple sëñ bi raar na lool nga gis benn xasida boo xam ne xasida bu mat la ñu ne sëriñ bi moo bind lii lu ci ëpp ab benn fooy ngay gis wala lu néew ci am bindam ndaxte sëriñ bi su ma saana bind dara da daan sant ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay taalibeem ñu ko daan sotti lu ci ëpp ci moo tax rarement ngay gis ab mbindam ba tey yemul ci loolu ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay taalibeem waaye dafa demoon ba tey ci ak njabootam gu góor noonu la demee ba tey ci njabootam jigéen bërëb bi ñu toog nii rek mën na représenté ci njabootam gi nan lañ fonke woon bind ndaxte lu ci ëpp fii ci njabootam Cheikh Saliou Cheikh Mouhamadou Fadal Cheikh Mouhamadou Moustapha rawatina Cheikh Abdoul Ahad seen mbind ngay gis fii daanaka ñoo fi fees dell noonu la demee woon ba tey ci njabootam ju jigéen ñi léegi dañuy wax daal ne kii nga xam ne mooy soxna mooy yaayu Cheikh Mouhamadou Moutada muy soxna tuuti biñ ko koy jox dafa wax ne man dañ ko yóbbuwaat ndaam ci Sëñ Daam Abdourahmane Lo mu àggale fa am njàngam naa ba mu fa àggalee am njàngam dem nañ ba ne bind na juróomi kaamil te kooku ci njabootu sëriñ bi la bokkoon. mën nañoo tudd ba tey ku mel ne soxna Maymunatu al Kubra moom bokk na ci loo xam ne yàlla defal na ko te ci mbind la ko jaarale bokk na ci bu ñuy nettali xisatu bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa dafa seeti woon Cheikh Sidiya mu wan ko benn doomam joo xam ne dafa mokkal alquran ba bind kaamil mu mel ne bi mu ko koy wan da ko doon wanaale de ko lu mel nii amoo ko daal léegi sëñ bi mel ne xaw na ci am ak yëg-yëg naaw bi ko Cheikh Sidiya ziyaarisee la ko wan fekk soxna May bind na ab kaamil mu am benn teraanga ju ñu ko jox muy ak cere goo xam ne soxna May moo ko waajal ci loxoom ginnaaw bi ñu paree la ne ko ki waajal cere ji de moo bind kaamil bi mu mel ne soxna May am na lu mu fajal sëñ bi ci loo xam ne amoon na lu ko metti suñ ko mën a tuddee noonu ndaxte Cheikh Sidi da ko wan ne ko kii de sama doom la moo mokkal alxuraan ba bind kaamil bi mu mel ne sëñ bi amagul woon lu mel noonu daal mu mel ne am na benn yëg-yëg bu mu ci am moo tax bu ñu mënee tuddee bu ñu ko mënee tuddee ci baat boobu lu mel ne ku sauver honneur am daal ci benn côté soxna May moo tax dañuy wax ne am na ci ak grade bu rëy ci yàlla ba sëriñ bi sax doon na ko wax naan ko ëllëg yàlla dina la may nga dugg ci safara génne fa ku la soob ak tàngaay ba ak yëpp te dara du la ci fekk ndax loolu kaamilam boobu moo ko may dañuy nettali ba tey daal ne ci la ko joxee woon sëriñam boobu di si Abibulahi Mbacke boobu du rabam Daaru Moxti benn bis bu ñëwoon di ko jox ab kaamilam fekk kaamil soxna May tamit ma nga fa ci la ko joxee woon soxna May mu doon soxnaam ci loolu nag moo law ba tey ba agsi ci ñun ñi nga xam ne ñoo toog fii tey ndaxte lépp exemplaire la loo xam ne yoonu murid dakaa jombat yoonu murid dakaa suuxat comme niñ baaxee xam ab murid bu doomam tollee si jàng da ko yóbbu ci daara mu jàng noonu la ku ci nekk say waajur yóbbu la ci daara nga jàng alxuraan ba nga mokkale tamit bind nga
ñu roy ci ñu mel ne soxna May ak ñenn ci njabootu Serigne Touba gi ba agsi fii ñu agsi tey ci jëm ci wàllu mbind. من بكريم نافع قد سمي